أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuyu ñaanit borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal mbokk yi ñu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر إذا تبغت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك رواه مسلم أبو ذر يلنا يلا دلك نغرم من ينتبه صلى الله عليه وسلم نيونا يا أبا ذر إذا تبغت soo toggee maraqatan ñeexum yàpp fa aksir na nga baril ma aha ndoxam ma wa taahad te nga nemmiku jiiraanak say dëkkandoo bokki lii xadis la bu am solo ci jëm ci ak dëkkandoo waaye tam ak lu jëm ci wàlluk lekk Abu Dharrin wax na yonent bi neewoon na soo toggee ñeexum yàpp na nga baril ñeex ma la ngay togg itam nga baril ko ngir lan loolee nga mën caa sédd say dëkkandoo ndax ku ne xam ne su fekkee da nga togg lu neex niki yàpp xet ga mën nay yegg ci ñoom xet googee di yegg ci ñoom itam amaana seen xel dana ca nekk itam te loolee dana yella ci sàmmonte àqi dëkkandoo ya nga fexe ba noonee xet ga yegg ci ñoom ñu yittiwoo ca lool nga bari loolee ngay togg nag bu mën leen caa cër mën leen caa sédd kon boo nekk say dëkkandoo dem ba soppi cin la ngay togg amu xet bay yegg ci ñoom fexeel ba nga baril ko ba nga xam ne bis boo demee ba noppi ca man leen caa cëraale bàyyi leen ca xel yal na nu yàlla defal tawfiq yal na nu yàlla defal ndimbal te dimbale bu baax baax itam ba la aju ci àq dëkkandoo yëpp nu mën koo sàmm sunu kem kattan in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh